bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara nu fas yéene ñëw ak yéen ci yóbbalu màggal gi te ñu di ci nafar jasaawu sakuur bu sëriñ Moussa Ka bii mu def ci wolof di ci nettali yoonu géej gi tukkib sëriñ bi ci géej gi ñu war a tàmbalee ca mooma xat lañu ko woo mu dem ndar musa walanteer ñëw këram dal koy dar mu dellu ndar tubaab ba far nàndal ko kaasi poson malaaka far màndal ko mu del si baaj keroog la wuj yàlla yaa ajaban yéem naa sëtëb maam Balla ca mooma xat lañ génne seex ya tuubaa di aaye jëlli ya di aaye tool ba taalub sëriñ ba daldi fay fa tuubaa ak mbàkke cëy tey aka wuuteeg booba ñu daldi woo sëriñ bi mu booleeg sàmba buurab jolof mu daldi ànd ak bamba nee na keroog ba mu xëyee ilaa safar yàlla nga ko booleeg Mustapha ak ahlu badar keroog la yàlla xaatamanteeg bamba ala lisaanil xaali wax ko yan ba laa yay wees yamkur fil anfaali la yàlla jox jibriilu bi laxwaali bamba ko wax maam Cerno fii riwaaya moo nu ko daa xibaar borom wilaaya la nooni màkka ya defoon njool màkka la nooni mbàkke yii di def njool mbàkke lañ xaata bante woon alal ijhaari la xaata banteeg bamba fil israari ka yónni woon muhammadul makkiyu moo fi yebal si ahmadul mbakkiyu bésab keroog la daam rañaani baar yi fajari gaawu ba maal abraar dajeeg tubaab ya daldi yendu jeewal fanaan fa mbóot ya rëy na duñ ko siiwal nee na keroog la njëkk a gis ahlu badar ba mu xëyee subak dibéer lañ ko dar keroog la way asmaalu ahlu badrin booleeg muqaddamaat bu rëy ba min nasri bisub keroog lay jàng fil quraani alal ida ba jàggi noon ya daane inna waliyal ilaahu laaya ja la daam fanaane ba ca saalihiina ja ayasaminillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu biyaawali ba mu xëyee ba son ndamal waa kokki sàndarma say ràmbal tubaab ya fokki la wax sëriñ mbaay géy sëriñ maamur fall laaya ja yàlla wax ca saaru lan fall isaa laqitumul lazina kafaru way leen bu leen dellu gannaaw fal tasbiru nee na keroog kelëb lam doon ràmbal ngelamu lam doon ràmbal jibril la yor gongam ba moom la àndal ka annahu ca burdu waxwa fardu moo doon du xiinu fas wa bambaay fardu nee na keroog ba mu rañaanee kokki yendu lugo gisatul waa mbàkke buur yàlla xaatamante naak moom laaya isaa la xiitum fi atan nikaaya keroog la yendu luga réew ma naa ko tee nga fital jihaar mun naa banaa ko la yàllaa ni inna allaha teg yu daafiu anil lasina amanu ngir shaafiu fa la jullee keroog salaatul asri inda safinati bi xayri usri ba mu sëlmalee la tàbbi gaal ga jëm ndar di sàmmandaay ab jant mbaa weeru badar gaal ga di daw mësën ba far di sabbaal subhaanahu ba mbaay boroomi laxwaal subhaana man fil bari wal baxri maa ajral jawaariya wa kulla jamaa subhaana man lii jaada bi safina fi xidmati li saaxibil madina subhaana man yuliju fi nahaari al layla wal israara fil ajhaari keroog la Seex Bàmba fanaani ndar géej duus yay jàllaa ñoo cib dëndam ba mbaay géej ila nabi wajaxtu fii xablu fi ndari maa xat kafaanil ida kalkadari kon mel na ni foofu la ñuy yamandi ginnaaw bi nga xam ne sëñ bi agsi na ndar foofu la ñuy yamandi incha allah ba bindub ëllëg bi dellusiwaat ak jàmm mel na ni kon niñ ko waxee rek ginnaaw bi nga xamee ni jaxase beeg boole bi am na ba nga xam ni dogal bi agsi na noonu ñu ko waxee rek gis nga yiñ jot a jàll ci ginnaaw ca njëlbeen nga mu wax ni jamono yooyu la taalub sëriñ bi tàmbalee fay fa Tuuba ak Mbàkke cay tey ko wóot ak booba loolu day mel ni tey jii la ndax jamono yooyee mel na ni dem na ba mbirum sëriñ bi daal di fay ci saayir nga xam ni kenn déggatul lu mel noonu ndax jël nañ sëñ bi yóbbu kenn ku ne sëriñ bi yabal la fi barab nga dem fa di liggéey mu mel ni
Touba dafa daal di wéet lool kër sëriñ bi daal di wéet lool waaye sëñ Moussa Ka li mu ci teg mooy tey cey tey ka wuuteeg booba mel ni sunu jamono jii ñuy def ñuy nafaraat téere bii day mbirum sëriñ Touba ni mu tasaaroo ci àdduna bi ak ni mu yokkoo ak xéewal yi ak ndam yi ak liggéey yi lu ci mel ni jumaay Masaalikul Jinaan ji feeñ jamono ji ak yeneen i ndam yoo xam mi ngi ñëw ci kanam kon mel na ni dëggal na waxe sëñ Moussa Ka jooju wax ni cey tey ka wuuteeg booba daal di koy boole rek boole ko buurub Jolof te mooy Sàmba Lawbe waaye daal di indi ay aayatul xuraan yoo xam ni suñ borom waxante na ko sëriñ bi di ko ci dikk ak di ko ci ñaax ak itam di ko fàttali yi nga xam ni diggee woon nañ ko ñoom ñaar ba siñantoo woon ko daal di wax ak jaaram jeewal ak la fa xew nga xam ni wax na ni jamono jooje bis boobee ci la njëkk a gis ahlu badar ñu xamee ci ni bi sëriñ bi génnee Mbàkke Baari ci këram ba ni mu dellusiwaatee jóge ci géej gi tàgguwut ak waa ahlu badar loolu ba tey ci tawfeexi ci kéemaani sëriñ Tuubaa la bokk mel na ni kon ginnaaw bi nga xam ne agsi na Ndar nag foofu lañ yemani tey sunu bindu tey ëllëg incha allah ñu daal di tàmbali ginnaaw bi mu gisee borom Ndar ak ya ca xew asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu